xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD di fi teewloo ay xibaar. la ca gën a fees njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xamal askanu Sénégal ne priorité am ba tey mi ngi doon wittal li nga xam ne nag moom moo di ndawi Sénégal li nga xam ne moom moo di liggéey waaye itam yombalal leen li nga xam ne nag moom moo di liggéey ndax ndaw ñi ni ñu takkoo ci réew mi di réewum Sénégal boobu lépp waxtaan nag ma nga ko amal ndaje bu mu doon amal waaye itam doon ci premier ministre bu Sénégal mu daal di wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ministre yi ñu fas yéene taxaw ci li nga xam ne moom moo di xëyu ndaw ñi rawatina li nga xam ne nag moom moo di formation yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci école yi mu gën a daal di jaar yoon bu ko defee li nga xam ne nag moom moo di ndaw ñi mën a am xëy bu baax a baax waaye itam sàkku ci premier ministre mu wax ak li nga xam ne nag moom moo di ndaw ñi waaye itam waxtaan li nga xam ne nag moom moo di ministre yi ñu jàppale li nga xam ne nag moom moo di ndaw yi Sénégal ngir ñu mën a am liggéey ku ne xam ne nag Sénégal dafa bëri li nga xam ne nag moom moo di ay ndaw maanaam bu ñuy xool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi di réewum Sénégal kon nag moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ne li nga xam ne moom moo di priorité ba tey moo di mu wital li nga xam ne nag moom moo di ndaw ñi liggéey waaye itam dooleel li nga xam ne nag moom moo di secteur privé bi kon nag mu mel ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye la mu diggoon askanu Sénégal ba tey ma ngay woy di ca nekk la mu bëgg nag du leen lu dul ñu dooleel li nga xam ne nag moom moo di ndawi réew mi waaye itam dooleel li nga xam ne moom moo di secteur privé bi nga xam ne moo nekk ci réew mi di réewum Sénégal bu ko defee ndaw ñi mën a am liggéey teg ci itam di liggéey mën a defal li nga xam ne nag moom moo di seen njaboot ci noonee nag la daal di sàkku ci premier ministre bu Sénégal mu wax ak ay ministre am liggéey bi gën a bar bu ko defee ndaw ñi mën a am liggéey di mën a toppatoo seeni njaboot.